ko bind jaam ñi lu ñëw ci kaw suuf alxuraan a ci gën ndax ulama yi posé nañ question alxuraan maxluqun mu'tazili yi ñi nga xam ne sont les rationalistes de la communauté ñoo ne alxuraan mbindeef la waaye alxuraan du mbindeef melo la ci melo yàlla yi kon nag alxuraan yàlla la kon lu ñëw ci kaw suuf alxuraan moo ci gën ulama yi dem nañ ba ne maanaa yi nga xam ne moom la suñu boroom dugal ci esprit Seydina Jibril mu indi ko mooy waxi suñu borom ji nga xam ne ci sifaatul qadima ya la nga xam ne xadasaan yi du rot ci kawam loola mooy wax yàlla dëgg waaye waxi arab ji daf noo tegtal wax jooja pour ñooñu téere bii baat yi nuy bind ci daa ak xalima di ko bind ci kaw këyit sallallahu taala alayhi wa sallam ko gën a tedd waaye maanaa ya muy tegtale nga xam ne mooy wax ja nga xam ne moo taxaw ci jëmmi suñu borom azza wa jalla tabaraka wa taala bu tedd ja moo gën tedd lépp ndax mooy melaw suñu borom ñeneen ci biir ahlu sunnati ba tey ne déedéet ba ci baati arab yi ci boppam ak xaraf yi lépp luy wax ji ci alquran ci melaw yàlla la ndax boo seetee ne waxi arab ji dafa sosu gi mu sosu du dara ci ndax suñu borom ci boppam amul démb ak tey ak ëllëg yépp a yemandoo fi moom amul maadi ak xaadir ak mustaqbal maanaam amul passé ak présent ak futur kon lépp a yemandoo fi moom pour muy wax maanaam yi ñëw ci alxuraan te jaam yam koy waxanteel ñëwaguñu du dara lu mën a nekk la li ci gën a gàtt daal bu nu ne alxuraan waxi suñu borom la alxuraan a gën a tedd ci lépp lu ñëw ci kaw suuf lépp lu ñu bind yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ci gën a tedd kaaba gi genn la ci kaw suuf lu am orma la ci lislaam bu jëmm ne ci taxsis bu ko suñu borom defal ci al fadlul xusuusi yi boobu ma doon waxtaane ci ngëneel yi nga xam ne borom faggu ko bu ne xabatu rabbi wa rasula wal kitab mustaxniyan an il xisaabi bi sawab dañ Tuubaa nee na ëllëg bu ñuy xisaab bu ñuy fayante denc naa yàlla muy sama jëf war rasula denc naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy sama jëf wal kitab denc naa alxuraan muy sama jëf bu ko rogee bu ñuy peese jëf yi yii laay teg ci sama balance yi mustaxniyan an il xisaab bi kenn du ma xisaab ak dégloo lillahi wa rasuli mustaxniyan an il xisaab la wax nee na kon ma doyloo leen walis xisaab dafa ne woon muhammadun junnati an il xisaabi gadan wa jannati fi jinaanil waasi'illahi buñ ne lu gën a màgg ci jëf waxoon nañ sànq jëfi ahl badrin bu ñu dee tudd nga neelal benn saaba ci saaba yu tedd yi ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñi ma doon wax ne seen puuritu gémmi ñu fas la ñu peeseeg jëfi wàlli yu kamaal mu wat ko gaa ñu tedd ñooñee la gënoon ca la ñu def ci xare bu ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di badar teg ca bépp xare bu ñu mas a ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci kem coono ya ba bi fi sallallahu alayhi wasallam jógee ñu ànd ak sidna Abu Bakrin ba mu fi jógee sidna Omar ba nañuy jeex Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi may bind xasida gu ñu naan saana ilahi sallallahu alayhi wasallam sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati bind na ne xasida gi sallallahu alayhi wasallam jihaar ak bu bépp beneen jëmm gannaawam bu mu jihaar ngir jëmm yàlla moom xasida googu bu boolee loolu booleeg ne sunu borom may na ko alquran malakani alquran tamlikan yadum la wax bu ne suñu borom sopp na ma ba ma gënal ko ñëpp mu def rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu sopp ma ba ma gënal ko ñëpp mu def yonent yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp mu def malaayika yëpp ñu sopp ma ba ma gënal leen ñëpp mu ne suñu borom bégal na sallallahu taala alayhi wasallam ci sama dund maanaam sama dund mbégum rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa umri ila al jinaani iidu mu ne kon koo xam ne kii li gënoon a màgg ci jëf mooy jëfi saaba yi mooy ànd ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam di jihaar sa genn xasida taxaw na taxawaayu jihaar yi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam jihaar ne ko ak yi ñu jihaar gannaawam yépp sa genn xasida taxaw na taxawaayam nga ne suñu borom defal na ma loo xam ne jox na ma mbóot moo xam ne bépp jaam la bu dul suñu borom rek wali qaada sirran gaaba an ghayrihi al-muhyi ku dul suñu borom tabaraka wa taala na la mu ne suñu borom ci kaw bëgg gum ma bëgg mu ko waxee ca jaawartu xubban wala ilaha illa allahu axfa liya sirral masuuna allahu xubban wala ilaha illa allahu nee na moom
wasaana nii fil qidam suñu borom daf koo ñoŋal ca qadim booba jiitu na la kenn di ñëw ndax buñ seetee jaam bu nekk imam Malik radiyallahu anhu nee na bépp jaam loo tedd tedd la nga wax lépp buñ ko fi tegee dañuy seet lañ ca mat a jàpp ñu jàpp ko la ca des ñu teg ko fee benn muy njuumte wala muy loo xam ne ba nga koy wax fa nga ko teg doyul bi imam Malik waxee loolu jëmm man xaalafani xilaadu li mawdiin li ahlihi dilaadu ni alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima la ziltu abghi rida man qaddama alfudala minhu alfadaila wa taqriba walkarama qad zaala raybu fuadi wa maha darani kabairi qad mahaha man maha lamama nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama Cheikh Ahmadou Bamba ba mu sellee ba fa dayof sell yam suñ borom ñoŋal ko ci lépp lu dul ngërëmam dafa ne suñu borom ñoŋal na ma ci lépp lu dul ngërëmam waxul ne ñoŋal na ma ci lépp lu dul noona waxul ne ñoŋal na ma ci seytaane waxul dafa koo ñoŋal ci lépp lu dul ngërëmam kon léppam lu mu def ngërëmal yàlla la bañoon na ko ba farlu woon na farlu goo xam ne bu ñu ko dee seet rek ci zahir benn jaam àggu ci moo di jëf yi nit ñi jëf ci aada muy lekk ak naan ak nelaw ak jóg ak doxi sa xol yépp ay jaamu yàlla la woon ci moom lépp lu mu def bu koy wàññi benn mu ne liimaan l'islam lihsaan wala mu wàññe ko juróomi ponki l'islam yi wala mu wàññe ko ñi nga xam ne ñoo yor aras Cheikh Ahmadou Bamba di jëriñ jaami yàlla yi ba jëriñ jaam ñu tedd ñooñi àndoon ak rasul sallallahu alayhi wa sallam ba mu nett leen benn magasin bi mu nekkee ci géej gi bu ñu ko masoon a dugal ci ay soldats yoo xam ne seen kilifa ga daf leen a jañtal ci ñi di ko soxare di ko xiise di ko xër li ñuy tox di ko tuur sàngara ak lépp lu ñu def nee na nit ku nekk yaa ngi koy seete ca ñamu def royuwaay wala nawle seetu lu dul malaayka yi nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñooñu ma ngi toog ci sa mbagg di bind la nga jëf mu ne malaaka yooyu li may lor mu ngi leen di lor te muñ nañ ko kon man dama koy muñ ba ñu jógee bis boobale mu demee ba xalaat loolu ba soldaar yi génnee dem ca béréb yoo ñu daan defi seen i exercice foofa lañ gisee ahlu badrin bañ ko laajee ndax ahlu badrin ñi ñëwoon pour xëbal ñooñu la fitnaal ba ñu bàyyi la malaaka yi wallu woon waa badar la wala nit ñaa mu ne malaaka yaa ñu ne ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam àndoon na ci mu ne moo leen jiite booba la ne yastara lil mun a la daal yi war wali man qaadali maa xaaba an kulli wali kenn mosul a dégg ku ahlu badrin dimbalee gannaaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku dul sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa yemul ci loolu ma ne gaa ñu tedd ñooñu di saxaaba yi ba mu dellusee ba mu seetee suñu borom xamal ko ne bépp jëmm bu yàlla sàkk bi sàkkal na la kër ca àjjana sàkkal la kër ca safara boo jaamoo yàlla ba war a texe bu keroogee bala ngay dugg àjjana daañu la woon sa kër ga woon ci safara ne la gis nga kat boo sàgganoon tuuti fii nga jëm boo sàgganee ba war a dem safara daañu la woon kër ga woon ci àjjana ne la soo góorgóorloon na gis nga fii nga naroon a jëm kër yooyu suñu borom sàkk woon ñu sàggan ñooñu kër yam leen sàkkaloon ci àjjana sëñ Tuubaa jënd ko ci suñu borom ba mu jar mu defal ko addiyee saxaaba yi nga xam ne muy jaamu yàlla goo xam ne mbindeef mësu koo def lu ko jiitu teg xëy na keneen dootu ko defati mukk moo tax mu ne waa adanil ajra bila misani mus junduhu basharahum misani suñ borom dig na ma yool boo xam ne kenn du ko natt kenn du ko woññ kenn du ko mesurer kenn du ko peese yoola boo xam ne day wéy ba abadan féeg ba nga xamee ne kuréelam bu tedd boobu sama misaan bi maanaam sama balance yi bégal na leen ba ñu bég bu ma dee classé boobu Cheikh Ahmadou Bamba ahlu tasawuf li ñu xam moo di daraje xutbul xaws mu ngi toll ci wilaaya fi xol toll ci jëm digganteem ak nubuwatu tashriya lu néew fi dox loolu tax wali yu mel ne bidayatuna lil awliyaa nihayatuna lil anbiyaa bidayatun waaye biir awliyaa yi ci seen bopp ñi am tamkiin laa wax ban mënatuñoo dolliku dara ci yàlla maanaam maqaama yi jeex na amatuñu fu ñuy jéggi jëm fu ñuy rawantee li ma waxoon ci ne ñaari nit mën nañoo bokk benn garaat te rawante lu toll ne diggante asamaan ak suuf loolu mooy li ma waxoon ne sëñ Tuubaa ne woon na bu leen ma sikk leen lawbe bi bu leen ma gërëm leen lawbe bi kon ñi am tamkiin ñëpp
nekk xutbul xaws mën nañoo tolloo ci fooraay wala waaye mënuñoo tolloo ci richaay Cheikh Ahmadou Bamba bu fekkoon ne àll la bu ñuy taxan dañu naan ngañ ji yépp la for dajale ko l'islam buñ ko doon séddoo ki jël yàlla jël yonent bi jël alxuraan kaaba gi di ko siyaare dana naqaree gañe personnellement foofu laa ko classé wa yaxluqu maa laa ta'lamuun naan ndax yàlla ndax boog ngir jëm yàlla ak yonent bi ak sëriñ mën ngeen maa jégal boo xaw naa sonn ñu bàyyi ñu yemale fii boog wala ni arrivé na ma ba tax mënuma woon fekk ouverture bi amoon na nag lu ma dog loo xam ne ñi nga xam te ñoom laa ko seq leen te ñu waxanteeg yéen wax naa leen ko te xam nañ ko bi ma ñëwee dégg naa nag ñoo lañ ci posé woon benn question ci affaire Baye Fall yi ñu waroon ci rek tontu aw waa ji posé question bi daf doon ñaan ñu tontu ko mais ñu jox ko ay argument yoo xam ne dañ koo war a teg à partir du Coran wala à partir du critères yoo xam ne wala données yoo xam ne xam-xam moo ko teg xam ngeen mbirum Baye Fall lu jafe étudier la itam mbir la it moo xam te ni mu naqaree leeral la ndax 90% ci Baye Fallisme dafa nekk wàllum baatin aw wàllu tasawuf comme ni ko Serigne Sam joxoñe léegi man nag dinaa départ rek ci études yu bees yi nga xam ne am na ñu ko def ci islamologue yi soit ñu di ay arabe wala ñu di yeneen i étranger dañ ne am na loo xam ne moom lañ tuddee nit te nit ci ñooñu ku demee nekk Stoddard wala ku demee nekk Hébert Dejean ak Naïm Kaddah ak ñoom seeni moroom dañuy gis ne nit la koo xam kain la boo xam ne wala être la boo xam ne dafa composé wu ak ñetti bakkan yooyu nag bakkan bu ndaw la boo xam ne duñ ko mën a tuddee li ñuy wax ruux wala am ñetti bakkan yooyu am na ci benn boo xam ne dañ ne moom mooy xiir nit ki ci lu bon ñu am it ñu ne bakkan boobu mooy bi nga xam te ne nii mooy place seytaane ci nit ndax foofu rek la ko seytaane mën a jaar am na it ñu dem ba ne bakkan boobu nga xam te bakkan bu ndaw la nekk ci biir nit am na ñu ko tuddee ci mooy li Quran di wooyee an nafs al amara loolu nag nekk na mbir moo xam ne dañ ko seetaat li ci mën di am daal moo di ne nafs boobu moom itam mooy place bi nga xam te ne nii ci la sunu 5 sens yépp taq 5 sens yi mooy fi ñuy dégg li ñuy gisee sunu ñaari nopp sunu ñaari bët sunu ñaari bakkan sunu làmmiñ ñun juróomi sens yooyu ci nafs wala ci bakkan bu yi nga xam ne mooy woo nit ci lu bon ci la taq ñu ne nag léegi képp koo xam te ne dem nga di jéemal sa bopp ak xel mi la yàlla jox ngay xeex ci sa biir xeex boo xam ne daanaka mën naa ne bëreente la ak sa 5 sens yooyu nga xam te benn bu ci nekk daf lay woo jëmee ci la ko neex ndax il faut nga xiif wala nga bëgg a dégg kuy jëw nit nga bëgg koo déglu wala nga déglu musique bu neex nga bëgg koo déglu wala nga gis lu rafet nga bëgg koo xool wala lekk gu neex nga bëgg koo mus wala xet gu neex nga bëgg koo fóon wala lu demee noonu moom daal juróomi sens yi yépp mi ngi woo nit di ko jëmale ci àddina ak wàllu àddina ak loo xam ne dafay seral mettitu yaram wala bon dafay jox yaram plaisir te yaram matière la day jeex moo tax gaa yi jël juróomi sens yooyu yépp ñu taqal ko ci bakkan bi nga xam ne mooy woo nit ci lu bon ñu ne it kon foofu kon mooy place seytaane waaye nag yàlla jox na nit espèce de force intérieure boo xam ne mën na ko employer pour bëre ak 5 sens yi nga xam ne ñooy bëreeg nit ñu ne foofu nag bërale boo xam ne mën naa durer ay 7 ans ñii ne 5 ans ñii ne 6 ans ñii ne 9 mois ñii ne 3 mois sans départ ci force bi la yàlla jox rek am na ñoo xam ne ñoom dañu judd rek am force boobu waaye lépp benn la mooy daal képp koo xam ne dem nga ba not 5 sens yooyu maanaam not ko kon sa bakkan bi lay woo jëmee ci lu bon te bakkan boobu genn wàll ci bakkan bu mag bi ñu tuddee ruux moom la ñuy arab yi wax al nafs al amma ou l'âme générale qui englobe les 3 âmes
ñu nag léegi nag ki not nag bakkan boobu kooku mucc na ci seytaane waaye nag loolu rek nag taxul boo ko demee ba not ko moo da ngay léegi nag bànneexu ci beneen bakkan bi nga xam te mooy contraire bakkan bi lay woo jëme ci lu bon bakkan boobu moo lay woo yóbbule ci lu baax am na ñu koy jéem a seet ci Qur'an bare moo di an nafsul lawaama bi lay jéem a yedd comme li la sëb sëriñ di wax wala yàlla di la ko digal wala xel mu rafet wala yar bu rafet ñu ne bakkan boobu moom soo ñëwee ba am ko dafa laaj ci benn liggéey bu ndaw rek boo xam ne foo jaar rek sori nit ñi tuuti wala nga ñaxt maanaam wala nga liggéey ba nag mooy li ñuy tudde rek jaamu yàlla ak jéem a itam def sa diggante nit ñi mu nekk lu rafet wala ñu tëral ko ci fu rafet loola soo demee ba nekk ca da nga yëg ci sa bopp aw tàngoor ak ku yëg gu rëy goo xam ne gis nga ne day jëm ak yow fenn foo xam ne mënoo ko doo ko mën a expliquer kenn yëg googu ngay yëg nag ak li ngay yëg ci sa biir nga xam bànneex la boo mënul wax bànneex la boo xam ne itam mënoo ko bind mënoo ko daal fexe ba nit ñi xam ko bànneex boobu nag day dem nag ba yegg ci foo xam te su fa yeggee da ngay dem ba dootoo ragal dara dootoo tiit dara sa bakkan boobu nag day daal di dugg ci sa biir ruux nga xam te ni mooy li nga xam te ni moom lañu tudde âme général da cay dugg ci biir mu seey ca moom su ca seeyee nag nga am nag bakkan boo xam ne mooy boole ñaari bakkan yooyu muy bakkan bu mat sëkk ñu ko defee ñoo nit kii mat na wala am na personnalité wala kii kët nit la koo xam te ni am na nafsu al mutmainna ci li waa Qur'an yi nga xam te ni ñooy turi seen étude ci Qur'an loolu la ñuy wax nafsul mutmainna boobu nag ci Qur'an wala nafs bi nga xam te ni moom moo dem ba boole aw nekk diggante ruux ak wala am ak beneen bakkan bi nga xam te mooy bakkan bi lay digal lu baax soo fa yeggee yow ci sa jëm bopp da nga nekk ak contact wala da nga nekk ci contact direct ak yàlla contact boobu nag waxtu ku ca nekk toujours rek yaa ngi mel ni koo xam te ni da nga nekk ci kii jaamu yàlla di julli ak di woor guddi ak bëccëg lii nag borom xam-xam yi may wax yii ma tudd léegi ñoom ñoo ko wax te ñoom ñu ngi tirer seeni conclusion ci Coran et loolu buñ ko seetee mu nekk loo xam te ni kon bàyyi faale yi seen jëmi bopp ñoom man gis naa ne kon am nañu li nga xam te ni mooy bakkan bii may wax wala nafsul mutmainna ndax nit koo xam te ni foo toll boo nekkul ak sab sëriñ sax su la neexee nga jékki-jékki ba yàgg rek absenté ci addina bi yuuxu mbëkk fent doo ko yëg loolu nga xam ne mënuñ tuddee xëy buuba kenn mënu koo def te tàggoo ak sa 5 sens wala nga not leen moo tax ba daanub jël ci man ak ci borom xam-xam yi nga xam te ne basé naa ci ñoom te gëm leen ñoom jox nañu explication daanu Baay Faal di gis nañ daanu Baay Faal ci ñoom wàllu ñu rek moo ko war a def te nun damay gis ci Sénégal ab taalibe rek koy def kon nag léegi kay waa ji doon laaj mbirum Baay Faal dama yaakaar ne xëy na dafa gëstuwul ci étude scientifique yi ñu def ci Coran wala ñu def ko ci hadis wala ñu def ko ci théologie ndax études yu bees yi yaakaar naa ne même fii ci Europe def nañ ci yu bare yoo xam te ni dana woon nit ki muy mën a gisee bépp phénomène bi ñu def ci soufisme te Baay Faal yi ñuy def lépp ay phénomènes yaa mees na ko wutal explication loolu kon mooy li nga moom laa mën a joxe ci li ma étudié li ma jàng ak wala li ma reposé ci ay téere ci sama xelam bopp nag mën na maa tiire ci Sëriñ Sam Mbaye wax sama professeur li mu wax ci képp koo xam te ni ñëw nga ba am xol boo xam te ni bu sell la ñu tudd ko naqaawa am ruux bu sell kooka mën ngaa yegg yàlla fu la neex Sëriñ Sam yaakaar naa ne loolu joxoj na ko te itam lu wér la lu dëggu la waaye léegi ndax Baay Faal yi nga xam te ñoom dem nañoo dem ba yegg si fii ba nga xam ne saa su leen neexee rek gedd àddina saa su leen neexee rek dem am lu ñu gis lu ne ëpp doole ba tax ñu daanu te loolu du ko mu neex nga def ko te pourtant am na ñu ko def ñoo xam ne jànguñu dara waaye nag sentiment la boo xam te ni il faut nga am expérience nga exercer benn expérience extérieure et en même temps spirituelle door koo xam wala nga door koo mën wala nga door koo mën a supporter moo tax ba ku jarul foofu dina la jaaxal lool mën nga ko firi bam dina xaw a doy waar ñooñu moo tax ba c'est foofu ñu toll ak seen xol bu laab ba ndax xol bu laab bi moo di ne Baay Faal
fekk naa benn jotaay ci ma ànd ak sama baay ñu dem ci sëriñ Falilu Mbakke mu toog am sama benn xaritu baay bu ñëw ñu di ko wax sëriñ Lamine Silla ci lewunte di kilifa gu ñu xam ci njàngum Qur'an mu nuyu sëriñ Fallu sama baay ci taalibe guré gi mu ne ko sëriñ bi mi ngi solu ba rafet loolu mu ne ko sëriñ bi summeekul te daanu sëriñ bi summeeku daanu mu ne ko xaalangool mu xaalangu mu ne cëy ndaxam Baay Faal de ku ko topp rek ci lii muy def ndaxam Baay Faal de képp koo xam te ni yaa ngi xool li muy def nga di ko ŋàññ ndaxam sa mbir man xaw ma ci dara nit koo xam ne xolam dañoo sopp dañ cee nocc la gën a bon ci nit muy rëy ñu dindi ko ci xolam kooku mbiram kenn war ko tax ci alquran kon nag fii laa bëgg na yem ci mbirum Baay Faal Baay Faal daal am nañu ñaari mbir yoo xam te ni ci la ñu war a déparé pour seet seen mbir moo di seen xol képp ko xam Baay Faal dëgg ka gëm te nekk Baay Faal dëgg xam ne xolam lu toll ñu fepp dugub nekku ci rëy te dégg naa ci benn borom xam-xam bu nekk Tunisie mu ne ma leen rek moo tax duñu gis yàlla comme ni ñuy gis jant bi mooy rëy duñ ko képp kuñ ko dund ci yow na ngay gis yàlla kon Baay Faal kon xanaa kon fu mu toll kon mi ngi gis yàlla te pourtant loolu nag mbir la moo xam ne affaire xam étude la ci philosophie musulmane ma laal na tuuti benn point rek te taxaw fii moo di ne suñu dellusiwaatee ci waxu Sëriñ Sam ba tey mën ci gisaat leneen pour affaire bayfalisme ndax li nga xam ne mooy tasawuf wala soufisme dafa bari ay école wala ak tendance am na ñoo xam ne dañ ne ci suufi yoon yi wala les mystiques yoon wi nga war a jaar pour dem ci yàlla wi am ñu ne xel rek la xel maanaam daal yow mën ngaa bañ a jàng mën ngaa bañ a liggéey waaye da ngay toog rek di xalaat ci yàlla concentré wu rek ci yàlla loolu mën nga koo def ba yegg ci étape boo xam ne da ngay jeex ci yàlla am ñu ñëw lànk ne déedéet am na beneen yoon bu gën a gaaw ñu ne boobu mooy ban ñu ne boobu yoon la woo xam ne da ngay ñëw rek di gëstu ba xam li xam-xam yépp nga jël nag li nga xam te ni mooy li yonent bi indi muy sunna nga boole ko nag ak liggéey bi nag ca ñoom mooy jaamu yàlla ñu ne ñaar yooyu ngay war a boole Sëriñ Tuubaa nag moom d'accord na ci loolu moom ndax al ilmu wala amal la wax ka wasila lil ma'rifa aw ka moyen de la connaissance alors di nga xam ne loolu am na am ñu ñëw ne non ñooñu mooy Baay Faal yi Baay Faal dañu ñëw nag jël xam-xam ak xel lépp matérialiser ko ci travail muy liggéey ñu ne bii moo gën a gaaw fi laa yem bal leen ma ñaan leen dara ñu fab Baay Faal yi féetali ko fu ne te booy xool ba mu yàgg fii sax ku fi toog daanaka Baay Faal nga ndax Baay Faal mooy lan mooy ku ne am nga loo xam ni bëgg nga ko te dana am moment yoo xam ni loolu nga bëgg dañ ci sori ba dootoo ci ànd ak sa sago ñenn ñi naan ko passion la passion est aussi du bayfalisme te soo poussé jëm ba ca kanam a kanam mën nañ ni Baay Faal bi am nañu ko doon dindee sax dem ba ci murid bi mais defe naa dañu fàtte xoolaat lu bari que Baay Faal après tout c'était tout simplement une dialectique qu'est-ce que la dialectique boo jëlee léegi Abdoulaye mi nga xam ni Faatu moo ko jur nga génne ko ci ndey ji teg ko fële toog ba mu yàgg nga ne Abdoulaye ak ki ko jur bokkuñu dara loolu mën na nekk wala nekkul mënta ne Abdoulaye Faatoo ko jur lu mu mënti nekk fu mu mënti demee itam ci Faatu la jógee donc A plus A est égal à A on ne peut jamais enlever A de A c'est pas possible deuxièmement crise yi Baay Faal yi def dama ni A est égal à A puisque ndey mooy A mooy jur Abdoulaye est aussi A puisqu'il vient de ndey donc A est égal à A donc Baay Faal ak murid benn la amul benn différence deuxième bi crise bi ñuy wax ne daf koy daanu ñaari les scientifiques yi toog fii les matérialistes ou bien les docteurs et cetera mën nañ ko xoolaat tuuti luy daanuloo Baay Faal à un certain moment donné de la croyance ñi nga xam ne dañu croire dañuy dégg dara daanu ci pour benn minute daal di bàyyi mu jeex le Baay Faal lui il est en extase continue il n'y a jamais de séparation entre ce qu'il aime et lui-même il est en communion donc le Baay Faal est toujours un homme de foi moment yooyu nga xamee ni nag dafay nekk en transe ba yëf yi ëpp ci moom les décharges électriques au niveau de neurones fait qu'il cesse d'être il devient ce qu'on appelle de la folie c'est tout simplement de la passion qu'on appelle bayfalisme. Aliou wax nga dëgg waay bon nag mbokk yi tey gis ngeen temps bi nu am sax daawuñu ko am
ñu ngi toll ci 8h moins 13 alors 13 ci temps bi des tuuti Serigne Sam bëggoon na trop temps bi gënoon yaatu encore gis ngeen newoon naa leen dafa dagg conférence am ndax yu bari yu doon laaj mi ngi ci biir waroon na ko développer encore waane comme déjà yëf yi neex na tubaarkàlla xol yëpp sedd na dana tontu benn ñaari question avant ñu àgg ci fin wu yëf yi bon nag ñu déglu ko déglu bu tey ci conclusion bi. asalaamaaleykum question yi sax yi des bare na mais temps bi comme ba 8 heures rek la ñu am 10 minutes yi mu des am na ñaari question yoo xam ne dañ ci gën a insister benn bi mooy di madame Annette Mbaye posé woon lan mooy wàllu jigéen ñi ci mouridisme lan lañ leen prévoiral fu ñu leen féetale mu commencé ci ne li ci góor ñi am moom la ci jigéen ñi am tax sëñ Touba mouridisme mi ngi ko tuddee ci alquran ak hadis ku jàng alquran gis nga suratul ahzab innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat ba mu jeex ñu ne juróom-ñetti góor ñi ak juróom-ñetti jigéen ñi la yàlla dig àjjana muslimina muslimat muminin muminat qanitin qanitat sadiqin sadiqat sabirin sabirat khashin khashat mutasaddiqin mutasaddiqat saimina saimat hafizin furujum hafizat zakirin allah kathiran zakirat ba yëpp jeex buñ seetee lii ëpp xatar maanaam lii ëpp importance ci jëfi nit ñi waxoon naa ba tey xare yi jigéen ñi dañ ko bokk na góor ñi sayyidatuna Safiya mi nga xam ne bàjjan la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam te muy yaay Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhuma ni mu jàmbaare woon ci xeex ba gis nañ ko tax jigéen ñi ñoo daan jëfi médecin yi topp ci xare bi di faj ñi gaañu ñi blessé di may ndox ñi mar te lot sayyidatuna Safiya moom xeex na sax xeex na ci xusuni Xaybar gannaaw loolu sëñ Tuubaa tagg na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu di xayrul awwalina wal axirina tagg na sayyidatuna Maryama alayha salaam te jigéen la mooy yaayu yonent Yàlla Isa defe naa xasida googu sax étudiants yi daañu koy faral di jàng gannaaw loolu yi mu bind yëpp bu mu ci bind ngir jeunesse bi góor ak jigéen a ca ànd dem na ba ci sangu farata ni ko góor gi sangoo ak jigéen ji ci détails yi ni muy def ay lëttam ak ci ajam ak lépp lu mu war a def fépp foo xam ne fi am na tuuti lu mu wuuteeg góor ci jëf ci kem ni leen yàlla wuutelee ci jëmm détails yi ñu wuute sëriñ bi indi na ko muy yoon wi matale di l'islam ci biir mouridisme nga xam ne maanaam lubb la maanaam moyal la ci l'islam yuq gi la ni mu ci séddee góor ñi la ci séddee jigéen ñi amul dara lu ci góor gi am te jigéen ji mënu ko cee am lépp loo xam ne lii doole nañ ko ci jëf góor ak jigéen lañ cee male gannaaw juróom benn minute des te laaj yi ñaar lañu ma gàttal yemale foofu ñaareelu laaj bi moo doon lanati Dann geht nicht gleich.